أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فسادهم في هذه الدار أعمده أبلق عمد وأسكاه وأسمله وأنماه وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم وداعي إلى دين قويم صلوات الله وسلامه عليه وعلى زائر النبيين وآل كل وصائر الصالحين mbokki IM Télé ñëwaat nañ ak yéen suñu émission bi nga xam ne dañ koy def fii ci IM Télé di ci ànd ak suñu caméraman bu xereñ bi mooy buuna suñu tomb tey nag ñi ciy jàngale xaqu jigéen ci jëkkëram xaq bi nga xam ne jigéen am na ko ci jëkkëram ndaxte buñ fàtte ne alquran moo ñu jàngal ne arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i alquran mu ni góor ñi ñooy yor baat ci kaw jigéen ñi bima faddala allahu baadahum ala baadin loolu nag yàlla moo leen ko jox ñoom góor ñi ñu nekk kilifa yi jigéen ñi jigéen jooju nga xam ne dafa manki matut ndaxte ndey Aysata waxoon na ne naaqisaatu diinin wa aqlin jigéen seen xel matut seen diina matut li lay xamal ne seen xel matut seen diina matut ndaxte am na période boo xam ne buñ fa tollee duñ julli duñ woor kon seen xel yi matut seen diina matut am na yoo xam ne duñ leen ko topp bu boobaa léegi nag suñu jigéen ñi tey ak jigéen ñi yu njëkk yi dañoo am différence lu tax ñu am différence mooy jamono dafa am changement ci jukko yi ci yarin yi ci dëkkin bi ci doxalin bi alquran lim ñi jàngaloon ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida mu ni dëkk bu teey boo fa jiyee gàncax gu teey dëkk bu teey mu namm ci suuf su teey boo fa jiyee rek gàncax gu baax la lay indil mooy jigéen ñu baax ñi soo leen yoree ci kër dañ la mën a indil meññeen mu teey maa moom mooy doom yu baax yi ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne iyaakum wa qadraa'u dimni qaalu ya rasulullah wa ma qadraa'u dimni mu ni almar'atu alxasna fi manbati suu'i tey jigéen ñi tey ku ci gis moo gën a taaru ku ci gis rek taar bu jéggi dayoo mooy nekk ci moom waaye yonentu jàngaloon nañ ñu ne na ngeen moytande ko qadraa'u dimn ñu ne ko lan mooy qadraa'u dimn mu ni mooy jigéen joo xam ne soo ko gisee da ngay foog ne kii ci xóorul ayni la bokk njool xees rafet waaye soo dëkkeek moom jël ko soxna dafay mel ni fuñ tuur mbalit gàncax ga fay sax dafay rafet waaye de boo demee fa gàncax ga sax da nga xam ne fii place bu salte la mu ni jigéen ñooñu baaxuñ société baaxuñ maanaam ci xeet wi te suñu jamono ji bari nañ fi lool lépp lu ko waral nag mooy dañoo bàyyi jàngale yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci xaqi jigéen ci jëkkëram mooy nangu ci biir nangu ci biti Cheikh Ibrahim Niass dafa jàngale mu ni ganaar gi nga xam ne ba koy ganaar gi di tëbu dafa ñëw rek mu yombal ko boppam mu jot ci moom sonnut deful benn métit nee na ganaar googu su waxtu jotee dafay xam waxtu
mooy bu 4 heures jotee wala bu fajar jotee rek bu sabee rek boo xoolee sa montoor da ngay xam ne waxtu wi jot na. mu ne ganaar googu dafay xam waxtu li ko xamloo waxtu mooy ba ko ganaar gu góor gi di tëb moom ganaar gu jigéen gi dafa nangu woon tëbul sàkket tëbul miir dawul sonnal ganaar gu góor gi dafa ñëw rek mu yombalal ko boppam. doom ju si juddoo day sab waxtu woo xam ne bu sabee rek boo xoolee sa montor fajar dafay jot. Cheikh Ibrahima mu ni ganaar gi li ko may loolu mooy nangu. mu ne ganaar gi nga xam ne ba koy ganaar gu jigéen gi di tëbu ba koy ganaar gu jigéen gi maanaam pour soxla pour tëdd ak moom daw na tëb na miir tëb na sàkket def na effort bu yàgg yàgg doray jot ci moom sonn na ci moom ganaar googu du xam waxtu du xam dara moom mën naa toog ba 3 heures du matin sax mu sab nga foog ne fajar jot na fekk fajar jotul. kon doom boobu li ko may ganaar googu mooy dawloo gim dawloo ganaar gu góor gi ba mu sonn moo tax yàlla indi doom ju mel noonu. liñ ciy jàngee tey da nga gis jigéen joo xam ne dana nekk ak borom këram ci biir kër gi doom ji xëy di daw ba sonn di jàng pour mu am diplôme problème la di jàng am diplôme pour mu am liggéey problème la bëgg a tukki pour mu am këyit problème la li koy jànkuwanteloo xale boobu lépp boo seetee yaayam ci biir am na lu mu daan def loo xam ne daf ci daan xuruj maanaam woy juróom bu góor moo tax xale yi léegi ñu ci bëree bëri dañuy sonn. kon jigéen ñi nañ xamaat seen xaq jëkkër yi di toppatoo seen jëkkër yi di def li war ci ñoom. ba tey benn xikaaya dafa am benn jigéen jëkkër ji dafa nekk ci kaw di tukki pour rek xam ne jigéen dafa war a dégg ndigalal jëkkëram. tey si tey jigéen bu fi bëggoon a dem xew nga ne ko bul dem danaan lay yow yaay kan ba duma dem ci xew bi dem fu dara nekkut laay def. xam nga loolu du dégg ndigal. pour jigéen ñi jàngee ci exemple am na benn jigéen boo xam ne benn góor boo xam ne daf doon voyage ba muy voyage yi moom ci kaw étage bi la dëkk wax soxnaam na ko bul wàcc te ñëwuma. jigéen nañ ci bàyyi xel bu baax pour dégg seen ndigalal jëkkër bul wàcc te ñëwuma. ndaw si ñu ñëw na ko sa papa dafa feebar bañ na ko sa papa feebar na mu ne man de sama jëkkër daf ma waxoon ne bu ma wàcc te ñëwuma naa dem ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ba xam. mu dem ci yonantu na ko lan la sa jëkkër waxoon mu ne ko def ne ma woon bu ma wàcc fekk sama jëkkër ñëwul. mu ne ko toppal sa ndigalu jëkkër. ndaw si delluwaat ñu demaat ba mu yàgg ñu ñëwaat ne ko yow kat sa papa mi feebaroon génn àdduna. mu ñëw si yonantu bi ne ko sama papa kat génn àdduna damaa bëggoon a ñëw dem ci dëj ba. yonantu na ko lan la sa jëkkër waxoon mu ne ko def ne woon bu ma wàcc feek ñëw mu ne ko toppal sa ndigalu jëkkër. ndaw si dellu toogaat topp ndigalal jëkkëram papaam feebar na maanaam génn na àdduna ñi denc ko mu topp ndigalal jëkkëram. yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ci ndaw si ne leen dem leen ngeen wax ndaw si na ko yàlla jéggal na papaam si barkeeb maanaam topp gim topp ndigalal jëkkëram si la yàlla jéggalee papaam ci mboolem rëcc ba mu defoon. kon jigéen bokk na ci xaqam ci jëkkëram mooy na dégg ndigalal jëkkëram lu mu ko wax mu def ko. na sàmm boppam maanaam bu jëkkëram fàddoo na sàmm alalam bu jëkkëram fàddoo yooyu yëpp ci xaq la yoo xam ne jigéen daf ko war a toppatoo ci digganteem ak borom këram. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bi ci gën a garaaw nag mooy am na jigéen ñoo xam ne seen borom kër bu ñu leen soxlaa pour ñu jox seen borom kër seen bopp foog dañ laaj santaas ay soo ma defalul nangam doo jot ci man soo ma joxul nangam doo jot ci man. bépp jigéen bu koy def bu ëllëgee su fekkee xaalis nga laajoon sa jëkkër pour mu jox la ko pour mën a jot ci yow bu ëllëgee doom bi ci juddoo pour xaalis yomb ko dafay nekk problème ci moom. kon bu boobaa yow doom ji yow yaay ji yow yaa tooñ sa doom ji ndaxte yaa santaasoon maanaam sa jëkkër pour mu jox la dara dilee maanaam amul ko sax dana ko lijjanti ngir lim bëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na loolu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne isa daa rajul imratuhu ila firaati fa lam tati fa baata qad baana alayha lahanatha al malaikatu hatta tusbiha. yonent bi nee na heure boo xamee ne jëkkër soxla na jabaram jabar ji feebarut nekkut ci ngànt dara méttiwut ko mu lànk ne du jox boppam jëkkëram
ngir lan ci maanaam loo xam ne wax na ko jëkkëram ci misaal jëkkëram amut ko wala moom la neex mu bañ a jox boppam jëkkëram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen jooju su fanaanee bañ a jox boppam jëkkëram malaayika yi dañ koy mere fekk balaa muy xëyee te bu ci deexee deexaale naag maanaam rëbbum malaayika. kon nañ ci bàyyi xel bu baax. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ida baatatil mar'atu haajaratan firaasa zawjiha la'anata al malaayikatu hatta tusbi. mu ni bokk na ci xaqi jëkkër jigéen ci jabaram ci jëkkëram mooy na fexe ba lu mer bu mu gàddaay lalu jëkkëram. yonent nee na heure boo xamee ne jigéen def na ko na xam ne ba tey it moom it malaayika yi ñu ngi koy rëbbu feeg balaa muy xëyee. jigéen bokk na ci xaq bi nga xam ne war na koo def pour sàkku ngërmande jëkkëram mooy di dab ay bànneexam di sàkku ñaan ci moom di ko tarbiyu maanaam pour am doom ju baax. ndaxte li tax ñoom seeni mbir doy waar alquran moo ko jàngale moo ne inna kaydakunna azimun. mu ni jigéen ñi seen pexe maanaam dafa doy waar dafa màgg. pour nga xam ne jigéen ñi li ma la wax léegi wal baladu tayibu am na ci ñoom waaye am na ci ñoom ñoo xam ne xayrul baladi tayibi la. am na ci ñoo xam ne dëkk yu teey lañ waaye am nañ ci ñoo xam ne duñ dëkk yu teey. ma jox la misaal ci jigéen boo xam ne dafa nekk jigéen boo xam ne jigéen bu baax a baax la. ndaw si dafa joteeg jëkkëram jëkkër ji daf koo jox ganaar na ko toggal ma ko su ma wàccee moom laay reere dem liggéeyi. ba mu demee liggéeyi ndaw si ci boppam papam jaar fa ba fa papam jaaree fekk ganaar gi ñor na mu yëkkati benn pooju ganaar bi jox baayam na ko lii de sama jëkkër moo ma ko joxoon ne naa ko toggal reer te moom ñëwagut ma ne naa la si jox nga lekkaale yow comme da ngay dem. papa ji lekk dem jëkkër ji wàcc liggéey ne ndaw ci an sama reer ndaw ci indi ganaar gi benn pooj ba manqué. jëkkër ji na ko yow ganaar gu mat laa la joxoon nga indil ma ganaar goo xam ne benn pooj bi nekku fi benn mocce bi nekku fi. mu ne ko sama papa moo fi jaaroon ma dindi ci benn mocci benn pooj jox ko. jëkkër ji dal di dóor mbéj maanaam jabar ci ngir lim jox maanaam papam pooju ganaar bi nga xam ne gorom la. ñi am ci problème ndaw ci fay dem seen kër pour rek nga xam ci ne jigéen mën naa jotee jëkkëram waaye mën naa indiwaat beneen solution boo xam ne solution bu rafet la. ndaxte fa saalihaatun qaanitaatun xaafisaatun lil xaybi bi ma xafisallah. ndaw si dem seen kër papa ji ne waaw toogal comme sa jëkkër nga jotee moom dana ñëw wax lu ngeen jotee. mu xoolu ko jëkkër ji xamut lu muy def ndaxte su demee suñ ko laajee ndaw si ne pooju ganaar bi ma la joxoon keroog ba mu fa ñëwee moom la ma mbéjee tax goroom la loolu dana ci am kers. mu ñëw toog papa ji laaj ndaw si na ko lu ngeen jotee mu ne ko keroog ba mu fa ñëwee ma togg ganaar gi yëkkati ci benn pooj jox la benn mocce jox la moom la ma dóoree mu ni en tant que yow ngay goroom nga jaar ci kër ga ma togg ganaar mu ni lu tax jëluma ganaar gi yëpp jox la ko nga lekk ko yow mi nga xam ne yow yaay goroom ma lay jox benn mocce bi ci loolu la ma dóoree. xoolal ndaw si xalaat bu rafet bu mu indi maanaam pour bañ papaam am lu muy jàppal maanaam borom këram pour ànd bu rafet. moo tax ma ne la jigéen lu mer wala luñ ko def maanaam war naa doxalin boo xam ne doxalin bu rafet la bu ëllëgee ngir ay doomam buñ ñëwee maanaam buñ sonn. bokk na ci jigéen lim war a moytu mooy poñe jëkkëram wala dóor jëkkëram wala saaga jëkkëram. bépp jigéen bu ko ciy def wala bu ko ci daan def boo xoolee ay doomam ay doom yu yées la ñuy doon. ndaxte ki nga xam ne nii moom la yàlla booleet muy sa kilifa heure boo ko toroxalee te doom yi ñëw ci yow ci ndiggam lay jógee rek bu boobaa doom yi ñàkk xel dem ci daara di jàng duñ mën a mokkal dem ci école loo leen jàngal duñ ko mën a xam. loolu lépp maanaam jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. bokk na ci bi nga xam ne jigéen ñi dañ koo bàyyi léegi muur seeni cër yi
seen cër yi nga xam ne mayu yàlla yi ci la doon jaaree fu mu toll nii cër yëpp muuratuñ ci dara te loolu lépp dañ koo war a sàmm. ba tey jigéen fonk gi mu war a fonk jëkkëram yonent bi dafa am hadis bu mu ci jàngale dafa wax ne law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha yonentu nee na su fekkoon na damay digal nit mu sujjóotal nit damay digal jigéen mu sujjóotal jëkkëram. kon lim lay jàngal mooy jigéen dafa war a suufe ci kanam jëkkëram ndaxte yonentu nee na su fekkoon na damay digal maanaam nit mu sujjóotal nit dama naan yow jabar dal sujjóotal maanaam sa jëkkër. waaye lim lay jàngal mooy kon jëkkër sang la, jabar moo war a suufe maanaam ci ronam bu njaboot gi ñëwee nekk njaboot goo xam ne njaboot gu kawe la ñuy doon. heure boo xamee ne jigéen mu ngi tàcc doomam na fexe mu ngi tàccu jëkkëram heure bu jëkkëram waxee mu tàccu ko wax a wax ba wër ko ndaw soosu na xam ne moom société bi du ci am doom joo xam ne bu ëllëgee dañ koy tàccu. doom joo xam ne bu ëllëgee boo waxee ñu ne ëskay wala di ko tàcc na xam ne du ko am. bépp jigéen boo xam ne da ngay simmil dàll sa jëkkër wax nga simmi dàll wi maanaam pour mu def dara rek pour nga dóor ko dàll wi yow xamal ne doom joo xam ne daañ ko simmil dàll bu ëllëgee yow doo ko am ndaxte yaa simmiloon dàll sa jëkkër doo am doom ju ñuy simmil dàll. jigéen ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. kon fi ñuy tëjee suñu waxtaan wi jigéen na fexe sàkku ngërmande jëkkëram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ayyuma imraatin maatat wa zawjuha anha raadin daqalatil janna bépp jigéen boo xam ne faatu na jëkkëram taxaw seede ne gërëm naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafay dugg aljana direct. kon jigéen ñi ñoom ñooy ñi nga xam ne al ummu madrasatun jigéen mooy école su baaxee société bi baax su bonee maanaam lépp bon. kon jigéen ñi nañ fonkaat société bi fonk seen sëy yi fonk seen borom kër yi bu doom ñëwee nekk doom yoo xam ne doom yu barke la. in uridu ila al islah wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.